bu ko defee kon nu ñëw ci yenn yi nga xam ne rek sopp nañ ku ko def ci bés bi ni ko tàmbalee ci guddeeg tey jëm suba. Sopp nañ ku ko mën mu jokk ak bokk, maanaam ñi nga xam ne ay bokkam lañ mu fexe ba seeti ñim ci mën a seeti. ni ñu yokke ak bokk daal yaatu na lool, waaye buñ ne yokk ak bokk rek xel yi dina mën a egg li ci des. kon jokk ak bokk mbokk na ci yiñ sopp ci bés bi. naka noonu seeti ku wopp, maanaam koo xam ne aji feebar la, dafa tawat, nga dem nemmeeku ji ko, loolu it sopp nañ ko ci. naka noonu sopp nañ ko ci julli ñeenti rakka yi nag bu fekkee da koy julli da cay jàng fatiha benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom, benn rakka bu nekk loolu la koy jullee amuy ñeenti rakka. naka noonu it sopp nañ ko ci saraxe. naka noonu sopp nañ ko ci sangu, ni ki ni nit ki sangoo farata, waaw sangu googu lañu wax sopp nañ ko ci def. naka noonu it sopp nañ ko ci dagg ay wexam. naka noonu sopp nañ ko ci raay boppam jirim nag mooy koo xam ne baayam dafa génn àdduna te mën a lagut boppam dara. raay ab boppam nag jubluwuñ ci dem tiim ab boppam di ko raay, waaye boo yëgee ne am na xat-xat yu mu nekk nga jéem ko caa génne ci waxtaan ak moom, dalal xelam, wala bu dee lum ñàkk la nga defal ko loolu mooy raay boppam jirim bu fekkee ab jullit la. naka noonu tus ngalu mbokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko ci. naka noonu sopp nañ ko ci siyaare ji boroom xam-xam, bu la yàlla barkee la lee wërsëg woo ko mën a yóbbu it nga boole ko ci siyaar ba. naka noonu sopp nañu it ko ci bëggal ak njabootam lu aju ci lekk ak naan, loolu ci guddik tey gi kon lay tàmbale. naka noonu it sopp nañ ko ci jàng alquranul karim lum mën. naka noonu it sopp nañ ko ci jàng fukki xul huwallahu ahad ba mu jeex, wala boog junni xul huwallahu ahad laa bëgg a wax. sopp nañ ko ci jàng junni xul huwallahu ahad ba mu jeex. bu noppee ci xul huwallahu ahad yooye it sopp nañ ko ci def subhanallahi wa nihmal wakil nihmal mawla wa nihmal nasir juróom-ñaar fukki yoon. subhanallahu wa nihmal wakilu nihmal mawla wa nihmal nasiru juróom-ñaar fukki yoon. bu ko defee bu ko mënee mu teg ci ñaan gi subhanallahi mil al misani wa muntahal ilmi wa mablaxar rida wa adada ni'ami wa sinatal arsi la malja'a wala manja'a minallahi illa ilayhi subhanallahi adada safi wal watri wa adada kalimatillahi tamati kulliha as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. naka noonu tey ji ci guddi gi sopp nañ ku ci jàpp set julli ñaari rakka, jublu xibla, sukk ci ñaari bëti woomam, jàng ayatul kursi bam jeex ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk. benn bu ci ne nag day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. bu ca noppee daa di wax lii xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un ñeen fukki yoon ak juróom ñett. xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayran mimma yajma'un. ginnaaw bu jàngee ayatul kursi ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk te benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim ci la ciy teg ñaan gi ñeen fukki yoon.
qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayran mimma yajmaun. bu noppee ca loola it wax lii: allahumma inna hazihi laylatu jadidatun wa sahrun jadidun wa sannatun jadidatun fa ahtini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif anni sarraha wa sarra ma fiha wa sarra fitnatiha wa muhdasatiha wa sarra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim. loolu fukki yoon ak ñaar la koy wax. bu noppee teg ca subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallahu wallahu akbar